Aji Malick Ndiaye mi nga xamne rek mo nekkone ci ministre bi ñu denkon walum dembi ak dikki bi mo mel rek fal gan ko fal ci diwanu assemblée nationale nak ciow jibna jëm ci lu ni mel rawatine rek ñi nga xamne rek ño nekk ci ku jegi di rek ñi nga xamne ño di député takku walu ñu rañe ci ki nga xamne modi Aissata Tall Sall mo mel rek mom nañu nommé li nga xamne rek modi vice président ba neexu ko ben yoon manam dal mu melni rek dal ak amout khadj ak sied dal lañ ci dal di nemeku muy wax ni rek dal vice président bi dal jigen la warona nek waye pa muy nek gor ginaaw bi nga xamni président bi nek na gor mu melni lo rek lañ fassalon mu don lo xamni nak ñom ñang koy dal di ñaawlu ñom ñi nga xamni rek ño nek ci kujegi député takku walu yile jamono ji mu nek nak lu doy war mu melni rek fal gënu fal Elmadj Malick Ndiaye nak ñen ci sénégal yi dal nañ ci and bu baax baax 100% di wax rek jamono ji rew mi kiko yor ndaw la waye tam assemblée kañu fa tek itam ku deug la mu nek nak lo xamne nak sénégal yi ñang koy dal di safo waye ginaaw lolé kilé di Ousmane Sonko di premier ministre bu sénégal dal dinay fessel rek né dana amal li nga xamne modi déclaration de politique générale bi nga xamne rek ñenn ci peuple sénégalais bi ñu bari ñing ko koy daldi baaxé mom mi lé di ko wax ngir mu amal ko waye tam rek wax fan la daldi jëme réew mi lolé tam député yi pastef yi lé ñom ñi nga xamné rek ño daldi am majorité écrasante waye tam rek am majorité 100% ci assemblée waye tam am fa baat bu baaxa baax ñom ñi lé dal nañuy fessel rek li nga xamné modi déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi nga xamné warna ko daldi amal devant sénégalais waye tam wax rek fi nga xamne fa lañu jëmé sénégalais ginnaw bi mu leen lajé li nga xamne modi majorité écrasante ci assemblée nationale ñu dal di kay jox ñom ndaw ñi le jëmono ji nak li dess modi Ousmane Sonko taxaw seen kanam waye tam wax leen rek programme bi nga xamne rek dal nañ koy sumbu mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xamne rek ñom la dal di sekkal li nga xamne modi langue politique gi le waye tam rawaté rek état bi ñom ñi le jëmono ji rek ñu wax fi nga xamne rek fofé lañ dal di jëmele Sénégal insha Allah jamono ji nak sénégalais ñay daldi xaarandi fi ak fan rek Ousmane Sonko dana daldi genn def li nga xamné modi déclaration politique générale waye tam rek ñu mëna soobu ci liggéey bu waye tam soobu ci projet bi waye tam rek soobu ci li nga xamné rek modi vision 2050 bi lé sénégalais gis seen bopp réew waye tam réew mi am ay changement mu melni rek sénégalais yu bari rafet nañ jorti ci mbir ma ndax kat ni nga xamné rek noné la mbir mi commencé doré dal na xel bu baaxa baax ci ñi nga xamné rek ño daldi sekk réew mi don ay ndaw yo xamne rek sénégalais amna ci ñom yaakar bu baaxa baax mu mel rek ñom ñi la dal jamono ji vision bi nga xamne waye tam xar kanam yi nga xamne dal nañ koy wone rek rawatina député yi nek ci assemblée mu mel rek doyna seuk sénégalais kon nak dañuy dal di andando xaarani rek ki nga xamne modi premier ministre bu sénégal Ousmane Sonko mu amal déclaration politique générale wax sénégalais fan la jëme réewum sénégal jërë ngeen jëf.